fekkoon ngeen nu ci ay xalaat ba Bachirou mi sax mën na ci seere yaakaar naa matagut fukki fan ak juróom ma woo ko di ci wax ak moom mu ne ma ñu ngi ci ba waxuma woon fuñ ci toll ndax gis na rek lu mel nii moom am na te du amaat wala buy amaat suñuy sët la fiy fekk téeméeraat moom daa yombut te muy symbole boo xam ne mais nañ ci sukkandiku ba wanewaat sëñ bi wanewaat it liggéeyub sëñ bi tey taxaw seetlu it dafa jot te jàpp naa ne defaluñ sëñ bi lu gën a rëy wone ab liggéeyam te bis bii nag yeyoo na ko ndax damay jàpp ne bis boo xam ne sangam bu tedd ba nga xam ne moom la gën a bëgg ci lépp ak ci ñëpp bis boobee la taqoog moom te du tàggoog moom nag benn yoon ndax xëy na daana ko gis-gis yu jege mu de ko gane si di am moom ay fan gis ko yomb ko lool waaye nag taqoog moom bay benn ba duñ tàggoot si nag kero la ko am nga xam ne moom ñooy bëgg fañ dëkk te loolu moom jàpp naa ne moo gën a lu mën a am te bis boobu la ko am kon jàpp naa ne bis bu rëy ci moom la muy bis boo xam ne man dama am tawfeex yi laajal ko sama bopp suñ son bu mu nettali ma lépp ca tàmbali ba ni mu jeexee te moom daa bokk ñi nga xam ne day am marjan bu wér dana laaj naa ko Mad Lamine Diop noonu la ko wax laaj naa ko Mad Lamine Diop mu nettali ma ko daal tàmbali nag nettali ba fa mu tàmbalee ba fa mu yem xam naa loolu mu doxaj fii dama koy junj noonu rek waaye li ci am solo dëgg rek mooy seen tànk yi moom damay tàmbali si am sa yaakaar naa loolu bëgg na ci li ngeen di ko dox ci njaboot gi di bennale ak yaatal ko jàpp naa ne moom ma ko doon woote dana ci bëgg lool jàmbaar nag day bëgg koo kañ ak koo bakk te day jàmbaar kon bis bi bu ñëwee ñu woon ko ne la sëñ bi bëggoon yaa ko defal te ci bis bi nga ko defal loolu it daf koy mat lool ndax moom sëñ bi daf ko waxoon lu wér-wér Modou Moustapha ba ma noppee gis na nga fexe ba li tubaab yi bëgg ci man buñ ko am da nga ba yóbbu ma Tuubaa boo ko defee de wàcc ngeen yéen ñëpp maa ci des li ngeen bëgg lépp da ngeen ko am waaye bu ngeen sàgganee ba amut dey man duma wàññi dara waaye li ngeen bëggoon lépp ñàkk ngeen ko te du ngeen ko am kon nag gannaaw ndimbalul yàlla ci xelam mu rafet stratégie ba mu teg ak matuwaay yi tubaab bi jëloon mu fexe ba jéggi leen ba def li sëñ bi bëgg loolu ndamul yoonu murid yëpp la te waxtu wu ne dañ ko war di fàttaliku loolu nag bu fekkee dem nañ ba ma téeméeri at maa ngi wax Bachirou Kero ne ko xanaa yeex gee waaj waaye buñ ko waajoon lu jegee juróom benn weer wala at jàpp naa ne addina sëppee àndandoo di ko màggal te jàpp naa ne lu ci xajit war nañ ko ci xajale tey bii nekk bitim réew fu kër sëñ Touba ne jàpp naa ne war ngaa yëg ne téeméeri ati sëñ Touba ci Touba ñëw na te loolu nag bis boobu doo ko yemaleeg bis bu ko doonut war nga am loo yëg ci sa yaram xam ne bis bii la sëñ bi dëkki ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis bii lañ ko mujj gis ci zaahir bis bii la am lam bëggoon loolu nag yaakaar naa lim mën a jur bari na ci njariñul yoon wi ak biti yoon wi sax ndax ñi umpale sëriñ bi umpale ko rek moo am waaye kenn bañu ko kuñ ko won niñ la ko war a wone nga nangul ko ndax moo mel noonu moo tax ma jàppoon ne tàmbalee ko ci sëriñ bi ci boppam ba keroog muy ñëw Tuuba tënk léppam tënk boo xam ne sax du doon ak yaatal waaye liñ mënta ñàkk xam te xam ko am njariñ te umpule ko gënut loolu lépp ñu xamal ko ñi ko xamutoon ci biir yoon wi ak biti yoon wi sax buñ ko xamee dana leen amal njariñ boole ca gannaaw sëriñ bi taxawaay sëñ Muudu taxaw ak i rakkam taxaw bi mu taxaw ci
andi sëñ bi loolu mooy ndam di jëkk ci ndami suñ muudu waaw ak andi fi raay bi saxaar gi taxaw liggéey jumaa ji ba mu taxaw foofu mu jànkonte ak coono yoo xam ne bu doon jàmbaar du dem mukk yooyu yëpp it ñu war ko wane wanin wu leer ak ni mu àndee woon nag rakkam yi Cheikh Mouhamadul Fadil ak rakkam yëpp àndin wu rafet ak taxaw rakkam yi nga xam ne booba mat nañoo taxaw ci zahir mu taxaw leen taxawaay bu mat sëkk yooyu yëpp dañ ko war a jàngat moo xam ne danañ xam ni mu taxawee ak rakkam yi it niñ taxawee ba yoon wi egsi fii ba ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mi te loolu nag yaakaar naa ne dana weddi tuuma yu bari buñ indee loolu ba mu leer dana bari tuuma yuñ tuumaaloon yoon wi yoo xam ne loolu moo koy weddi waaw loolu nag yaatal ko jot na te am ngeen occasion yaatal ko kon ñi daa bind ci sëriñ bi ak ci yoon wi te li ñuy bind wérut mën nañoo tënk ca lañ leen tontu ci jamono yi fan yii ngeen koy tàmbali ba keroog bis ba luñ ci mën a génne tasaare ko ci biir réew mi ak bitim réew ñu def ko ndax ba léegi ni tuuma yaa ngi am te nañ ko war a weddee ak nañ ko war a yaatalee des na te loolu da ko nuru sangam ba sallallahu alayhi wasallam moom ba léegi ni dañuy sax ci di ko weddil rek ak di ko layal te loolu lépp nag lu ko mat la kon nag jàpp naa ne lu fi xaj ci bitim réew waris na ko organiser ba mu xaj fi ndax taalibe yi Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg te lii ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak ni mu fonke bis bi loolu man xam naa ko ci moom bis moom waxtu wu ne bu ñëwee da ngay yëg ne am na lu mu ci jàpp am na nu mu ko jàppe da koy màggal dëgg kon nag ren bu dee téeméeri at mu wax ne da koy ànd ak yéen loolu mooy da koy ànd ak murid yëpp kon murid bu ne fu mu mën a ne na xam ne day ànd ak Sëñ Mountakha ci bis bi man nag li ma jàpp mooy këri Sëñ Tuubaa yëpp kër gu ne da nga ko war a màggal da nga war a organiser fàttali ko téeméeri ati sëñ bi organiser fa loo xam ne ña jege foofa ndax yaatal gi li tax mu am solo mooy ñëpp mënuñoo ànd ñëw ci penc ma waaye gox bu ne fi ne mën nañoo tànt invité ña jege foofa xamal leen sëñ bi jàngal leen sëñ bi loolu mooy sa participation ci bis bi buñ demee ba soxla nag ñi nga xam ne dañ leen war a jëmmal ñoom ñu jóg fekk si leen ànd ak yéen ci liggéey ba waaye loolu jotewut ak kenn ku ne fa nga ne nga liggéeyal fa sëñ bi ci bis bi loolu jàpp naa ne farata la te kon maa ngi koy ñaan sama bokk yëpp ndax gone laa ci ñoom suñu maa digal kenn waaye daal jàpp naa ne rafetoon na ci ñu fàttali ko téeméeri ati sëñ bi gox bu ne yëngal ko ba mu jëngu ba ñu xam ne nag téeméeri ati tey la sëriñ bi lim fi nekk lépp lii la fi nekkee woon bi mu nu wonee gannaaw it Cheikh Moustapha nii la ko wuutoo nii la ànd ak i rakkam ba tey jii Sëñ Muntaxa yor yoon wi loolu tënk ko ba ñëpp xam ku ko xamutoon xam ko ku ko xamoon ñu fàttali ko loolu jàpp naa ne bokk na ci liggéey bi li ci ëpp solo kon nag man ci turu Serigne Cheikh nga xam ne ci turu njabootu Serigne Souhaïbou bu gépp ci laay waxee te sañ cee jël engagement fuñ ñu ci féetale ak nu ngeen ko bëggee pare nañ jekk nañ ngir ànd ko yéen ndax màggal gi du màggalu kër màggalu yoon wi la bu ñu màggalu Darou Khoudoss bu ñu màggalu Sëñ diw Sëñ naan màggalu yoon wi la Cheikh Moussa da ko woote ngir yoon wépp bis boobu yoon wépp ko yëgandoo woon bu egsee di yoon wépp ko yëgandoo waaw Sëñ Touba ñëw na Touba moom day lu rëy kon nag lajale sum daa koy sakkanal ba ñàgg ca bis ba rek suñ ci àggee rek lu ma ci ak wér may rek dan incha allahu taala Sëñ Baara ana nga léegi nag commission bi sama ñaari doom yi Sëñ Baara ak Sëñ Modou Moustapha laa ciy boole fu ngeen soxla yónni leen lu ngeen soxla def loo leen ñu ànd ci commission bi bu leen amati jot nag bu leen def dara lu dul ne ci liggéey boobu ba kero Sëñ Baara nga moom it dana ñëw daa leen yebal ñoom ànd ci liggéey bi bokk ci commission bi lu ñuy def rek def loo leen ko ba kero liggéey bi àgg incha allah kon nag noo ngi leen di sant bu baax li ak yëg la li ma waxoon Cheikh Mamadou Lamine Bara ba mu ñëwee kër Sëñ Souhaïbou ci xilaafa gi ma ne ko Mbàkke bokk nañ ci te boole nga nu ci bokk nañ ci te boole nga nu ci andi sant waaye lii itam bokk nañ ci te boole ngeen nu ci kon nag na ngeen xam ne rek ni ngeen ko bëggee ne ci taxawee ànd ko génn ci lépp incha allahu taala di ñaanin ngeen am ci ngërëmul Sëñ Tuubaa ngërëmul Cheikh Moustapha ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp ndax yoon wépp ngeen koy defal jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu